baabulu daa yaade bultu njuuwe saybulaayi yaade jaasi yoon bi ahmaduna yo yaade gën gi nit def nga suñu ngoolu yaqiin ak fit akmal wara sa jàmmu jeeli mat cay borom ba saraanu deenu faat yaadi xaadimu rasuulu jamono dabal nu tawbatul wasool ci jamono alifatulaay fardu wa samaayi yaa leeru araadi asamaayi amanna billaahi wal malaayika dabal ñu jeexu ak malaayika asumi dunyaa sabiidul jinaan yaa jeejule gi kumar naani dajale nga maqaamaat ci baatin cay borom yërmande te nga nootin inil nga nu leeru yàlla ak rasuulu yaa di jant kenn manu laa suul makaanu laayi wees ma laayi yaay kii seddale tey woona laayi maa ngi tuub Mbàkke di xëy di dagaan lu ka am xel nda yaa di saan baatu laa ilaaha illallah ci ngay dawale bismillaahi àndak rijaali yëngu abadan te doo tay doo yokkat abadan kataballaahu yàlla moo bindu Baay Xaadim Mbàkke yaa nuy gindi kalimatulaahi nanga soo defar aw nit rekk daal nga baaxoo ëllëg ak tey Mbàkke amul leneen yow rekk Mbàkke balla amul keneen